بالحفظ والسفر من كان في غدار أو كان في سفر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. xaside gi seen mbokkum taalibe Serigne Fallou Bamba Dia moo ko def ngir waajalee ko màggalu Touba di ñaan ñëpp fekkee ko ci wér akok tal te jekk ko. bismillahi rahmaani rahim. sunu mbégte weeru safar mooy bëgg a ñëw nanu gaaw teroo ko ak mbégte ñun ñii dëkke biir Touba. sunu mbégte weeru safar mooy bëgg a ñëw nanu gaaw teroo ko ak mbégte ñun ñii dëkke biir Touba. mooy bis ba sëñ Bamba génne ngir liggéeyali yoon nen Moustapha ram bu koy soppeem nga dem Touba. nan bokk waajal ko wàccaayu murit bu rafet la njëkk mooy set setal suñ dëkk bii Touba. nan defar kër yi yaatal dalluwaay yi ñoŋal forage si xoolaat courant bi takk biir Touba. ndox ak courant manqué Touba gàcce gaa ngi bu rëy waxaat leen ko Abdoulaat Ka meeru waa Touba. nan gatandu gan ñi belli xar kanam yi te dalal leen ciy bërëb yu taaru lool neex Touba. buñ manqué tus buñ gis lu leen fay naqari it buñ rus so bay bëgg a gaaw a bàyyi ko Touba. nan duy magasin yi mu fees ay fruits weeg yu nu mel nuy sant Serigne Touba. kees yi kenet yi di wër kaas yi café yi di foor jaag yi ndawal yi di joor nay meew di far Touba. pomme clémentine orange banana xaal warese goyaab bisaab bu ñu njar si yey na biir Touba. wàccee fa kaamili kaamil durus xasaayit bambana est-ce que Serigne Touba. murit bu jiitoo ci màggal la rombe kemam sàggane màggal ko def koo yeso waa Touba. kon jërëjëf mbokk yi lii moo doonoon xasida gi ñu fas yéene ko waajalee màggalu Touba di ñaanal ñëpp màggalu jàmm. هكذا العلم والعرفان في السياق